daal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube bi TAS info seen bi di xabaar saa su nekk waxtu wu nekk wéy leen di abonné ngir man dem lépp loo xam te ne jëm na ci information ci réew mi ak ci bitim réew li nga xam te ne moom lañ fi sumboon moo di indi leen ay waxtaan yi ki nga xam te ne moo di Christophe Nourassou Touré moom mooy ñëwati na indiwaat beneen wàll mu jëm ci wàllum am doom ak ya ci ayu ngir am doom ak ki am jafe-jafe ñooyu moom daal na ci indi ay tegtal ak it ay leeral yu bëree bëri ñoo xam ne teewlu ko. ci biir loolu wàllu amum doom dafa am benn jafe-jafe boo xam ne dañ ko ci dugal li ko ci dugal mooy tubaab yi mooy joxuñu aw yoon woo xam ne yoon woo buñ fiy jaar nit ñi amee doom ci suñ réew yi dafay yeex wala boog sax mu manqué ndax lan éliminer lu bari ci population Afrique maanaam africain bi muy Afrique yëpp nag loolu boo xam ne mooy programme bi ñu joxe ci jigéen bu seetee kañ lañ war a mën a sëy ak moom loolu dëppwul ak xam-xam ma fàttaliku ñu bari loolu mu leen tardeel programme bi ñu leen jox ci hôpital yi ci wàllu jigéen bu seetee kañ ngay sëy ak moom pour mu am doom programme boobu dafa dàqu ci xam-xam ci alxuraan dàqu ci science sunu borom moom la mu jàngale woon mooy jigéen saa bu setee ci réegal mën nañoo sëy ak moom te foofu mu setee ci réegal foofu la gën a mën a amee doom mooy tay la set jeex na bu setee ba am benn fan bi ci topp ñaari fan bi ci topp ñetti fan bi ci topp foofu la gën a mën a jëlee ëmb te loolu mooy li yàlla saxal mooy li sunna saxal mooy li science saxal waxuma nag programme boo xam ne dañu ko jox ñun africains yi ñu di ko topp mu di ñu gaañ te duñ ko yëg jigéen day gis réglam di ko gis ba tey mu jeex mu set waxtu setee rek fan bi ci njëkk ak ba ko ñaareel ak ba ko ñetteel foofu am na 1000 chance pour bu sëyee am doom waaye bàyyi ba même ay fukki fan ak ñeent ak nangam programme yooyu ñu joxe woon yooyu moom dàqu na ci xam-xam ndax yàlla moom la mu jàngale woon mooy fa izaa tataharna fa'tuuhunna min haysu amarakumullah inna allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhirin nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa xaddimu li anfusikum loolu la yàlla jàngale woon mu ne bu jigéen ñi setee rek sëy leen ak ñoom foofu amul espace parce que xarfu fa fu mu dugg mubaasharatan la amul néggandiku loola tubaab yi jàng nañ ko bu baax xam nañu suñu bàyyee programme boobu ci nit ñi li ñu jur day bari te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen di fexee amul njaboot ndax damay ëppalante xeet yi ëllëg yamal xeam jàngal ñu programme alquran ñëw jàngale ko sallallahu alayhi wasallam firi ko tubaab yi jàng ko ñoom tamit daan ñu wutal programme ñun ñu tekki programme bala jël programme tubaab yi baaxul déedéet jigéen fi mu setale ki bëgg doom yor soxna dafay laaj mu xam programme fu soxnaam setee ci réegal rek te itam néegu sëy yi nit ñi ki yor soxna dafa war a déggoo ak soxnaam ci lu bari wet dañ ko war a waxtaane amul luñ fa war a nëbb waaw amul parce que foofu ay secret amu fa dañoo war a waxtaan wér lépp lu leen di may ak njaboot wan yoon la ñuy jaar bu ñu amee njaboot wan yoon lañ koy yare soxna nawle la bu la yàlla jox jël responsabilité bi teg ko ci sa loxo responsabilité boobu lu ca manqué danga ko layeek moom bala ngay jéggi siraat muy lu leer moo tax nit ki buy wut soxna dafa am ay sart yu ko lislaam sartal yoo xam da koy teg ci ndoddam bokk na ca mooy da nga ko war a protéger bi dafa war a maanaam ni ñu ko war a aaree dafa war a tàmbalee ci jëmmam ba lépp loo mën a aar lu ko taq dundal bi moo tax bañ na ko ba lislaam day topp étape par étape soxna si nga yor sax ni nga ko war a dundalee dañuy xool jigéen ñi mu dëkkal ci koñ bi mu dëkk dund ba ñuy dund bu ci sa kàttan àggee war na la lu ci manqué balaa jéggi siraat bala ngaa jéggi siraat da nga ko fay foofu nag duñ fa fayee xaalis duñ fa fayee dara ay yiw yu baax la ñuy fayee ab dundam dañu xool ñi mu dëkkal koddaayam dañu xool ñi mu dëkkal bu ci sa kàttan àggee war na la bu ci agut wàcc na la l'islam tam mi la ko may daf lay xamal ne waroo ko teg yenn coono yi nga xam ne mënu ko ñàkk tegoo ngir ne yaa ko yilif te ci bàyyi xel loolu nga fiq ci boppam dem na ca ba ci soxna sa boo ko saagaa ndey bu demee ci yoon dañuy tas sëy bi te ne xoolal suñu jamono tey ji waxuma la saaga ndey waaye ay baat yu ñaaw yu weesu limite weesu wëloor
weesu fulla ak fayda ngay dégg ci diggante biir kër yi muy lu yàqu ay baat yoo xam ne lépp négatif la da nga xëy suba ba ngoon jot di dégg ay baat yoo xam ne lépp négatif la loolu mu dëkk ci nit ñi njaboot gi judd di gën a am problème kon nit ki bu ñu ko joxee soxna waxtaan wi war ci seen diggante foofu amul mbóot dañ koo war di jël di ko waxtaanee ki yor soxna bëgg mu am njaboot dafa am étape yu ngeen di jaar étape bi ci njëkk mooy da ngeen koo war di waxtaane moo tax ñuy sàkku ci xeetu vidéo yi ñu def yëpp ñi koy déglu di ko bàyyi xel ci wet googu parce que mooy tax xam-xam bi mën a réagir mën a njariñ yi mën a feeñ da nga yor soxna nga bëgg njaboot ngeen sëy lu yàgg amul leen doom wala sëyeegu leen lu yàgg sax nga bëgg ko jigéen gi bëgg ko da ngeen koy waxtaanee jigéen tamit pour mu mën a am doom dafa am foo xam ne tàngooru yaramam fa lay yegg énergie bi loolu door a mën a am énergie boobu dafa war mu di ko observer loolu kañ lay yokk ko yéeg mooy waxtu wuy door a noppi ci réegal jigéen gi war na saytu yaram ndax énergie yaramam yéeg na loolu dafa am lu koy joxe parce que énergie mooy tax doom mën a am muy ci góor gi muy ci jigéen bañ ne ko ba góor gi sax man yu muy génne du nekk lu sedd dafa am ay énergie bu muy am na fu muy yegg ci ak nugg jigéen gi tamit pour ndox yaramam organes yi activé taxaw jodd butitum njurukaay gi mën a ubbeeku dafay am fu énergie bi àgg ci moom énergie boobu nag waxtu wuy door a set ci réegal day maanaam day activé kon war na koy observer bu dee yor na ay xoolukaay baax na bu dee yor na ay xoolukaay mën na koo xool ci yaramam waxtu bu setee ci réegal saa bu yëgee aw tàngoor ci biir yaramam na xam ne énergie baa ngi fonctionné foofu bu ci moog borom kër bu ci sëyee dañuy am doom te li ci ëpp tamit doom ju góor la ñuy am parce que ndoxum góor dafa am ñaari walax njaan képp la muy chromosome X ak chromosome Y muy Y ñaar yooyu la am jigéen moom moo am X te góor buy sëy yaram wi yëpp nga xam ne fu ne la walax njaan yi di jóge comme ni ko yàlla nettali waxe science dem génne ko lu ma 250 millions walax njaan ay fepp ndox di jóge ci yaram wi di wàcc 20 millions yi ñooy génn 20 millions yi di génn benn la ci yàlla yi tànn wala ñaar bu bëggee mu nekk ay seex wala ñett wala lu mu ci bëgg a tànn li ëpp ci yaram yi dafay des loola moom la lislaam di jàngale ci wane ne doomu aadama ñi ngi ko bind ci am yaxanit min sulaat min ma in mahiin ndax li doon ñëw lépp ak siwut lu bari dafa des ci yaram bi yaram itam li ci génn jañu ñaar yoon puus génn puusaat génn buñ ko xaymaa ci buñ ko xoolee secteurs yi toll na ci 20 millions te ñaari walax njaan rek ñoo ciy dëgge muy walax njaan bu góor ak walax njaan bu jigéen moo tax léegi ne walax njaan yooyu nag góor gi mën na am lu tax walax njaan yooyu maanaam du ñëw wala walax njaan yooyu faatu ci yoon wi wala ndox mi formé wut ba tax walax njaan yi mënta am loolu am na ay feebar yu koy waral waaye am na yeneen yu koy joxe yooyu itam danañ ci indi ay leer ba mu leer ci bopp nit ñi incha allah ñaari walax njaan yooyu bu ñu génnee ci góor gi bu góor bi mooy jiitu mooy walax njaan I bi mooy jiitu chromosome I moom mooy jiitu chromosome X topp ci léegi bu ñu agsee nag fekk na jigéen gi yaramam amul activation bi war énergie bi amul fu mu àgg pour fi nen bi war a dugg nga xam ne fi la war a boofu ubbi ko wut buñ toogee tuuti walax njaanu góor moom mënut a xaar lu yàgg moom mooy njëkk a faatu walax njaanu jigéen wi topp ci moom tam bu xaaree ab diir ubbi ko day faatu moo tax nag léegi yaramu jigéen bu activé nag su walax njaanu góor ñëwee day teel a dugg bu ñëwee mu ubbi ko rek mu dugg mu am doom ju góor bu fekkee dafa xaw a yéex a ubbi ko tuuti sente walax njaanu góor wi dee te bi mu ubbi ko walax njaanu jigéen la fekk walax njaanu jigéen daal di dugg moo tax lii tax góor maanaam góor mën a am jigéen mën a am loolu ci góor rek moo ko am jigéen moom x rek la am ñu bari bu ñu yoree soxna bu amee ay doom jigéen yu bari dañ koy teg toor bi fekk na loolu ci góor gi la góor gi moo am ñaari walax njaan bu góor ak walax njaan bu jigéen ñu koy tuddee chromosome X chromosome Y jigéen x rek la am bu walax njaanu góor gi ñëwee nekk x fekk si x jigéen gi mooy walax njaanu bu jigéenu góor gi bu ñëwee fekk si walax njaanu jigéen gi muy jigéen ni moom jigéen gi jigéen lay am bu fekkee walax njaanu góor gi dafa ñëw mooy di I chromosome I moo génn ñëw
fekk si walax njaanu jigéen gi muy egsi jigéen gi góor lay ëmb ñii ne ko yàlla programme ba mu jeex kon ndoxum góor li muy bari bari ak nu mën a toll ñaari walax njaan la am jigéen moom benn la am muy egsi rek la am amul igi góor moo am i ak egsi moo tax soo yoree soxna mooy am ay njabootu jigéen bu ca jigéen nga de ci yow la sa ndox moo am x yooyu nag ak i yooyu tamit dafa am luy tax mu bari ci yaram góor ak mu néew ci doole loolu tamit bu ñu ko waxtaanee mayee danañ ci dugg incha allahu taala nañ ko bàyyi xel. léegi nag jigéen gi lan mooy tax yaramam mën a activé ba tax mu teel a ubbeeku fi wala ñaan war a dugg teel a ubbeeku mooy bu yaram wi ay énergie bi accès énergie nit fan la yem doomu aadama tàngooru yaramam mi ngi bi ci gën mooy 37,8 kon jigéen bu gisee régal ba laab ba noppi fan bu njëkk bi nay xool boppam na koy observé moom borom këram suñ koy observé bu gisee ne tàngooru yaramam weesu na 37,8 dem na 38,7 ba lu gën a yéeg nga xam ne yaramam activé na foofu bu fiy sëy bu fekkee góor gu amul benn tawat fokk dañuy am ak njaboot parce que yàlla newul ci yii nit ñi nekk moom saa boo tegee ci xam-xam tegee ci lim jàngale tegee ci lim rëdd tegee ci sart yim tegee leen lu lay teree am la muy mayee amul mais nag boo tegee condition yooyu du sotti léegi jigéen gi fan la yaram di gën a gaaw a activé mooy buy door a set ci régal fan bu njëkk bi 2 fan 3 fan parce que dafa am lu ñuy tuddee tamit maanaam taaxatu sumti mooy énergie silence lu jar a bàyyi xel la yàlla am na ñu may doom te ci énergie boobu rek la ko jaar loolu tamit mooy li ma wax dañ ko war di waxtaane nit bu yoree soxnaam ñu am luñ bëgg te amul bu ñu toogee waxtaane ko seet la xam-xam jàngale ñu def ko lenn lu leen koy teree may du am. kon moo ngi noonu leeral yaa ngoo ko mu jëm ci wàllu ko nga xam te ne gu mat a waxtaan la moom di Serigne Mor mu daal di ci indi ay leeral indi leen ci ay tegtal ak it la nga xamante ne ku ko def mën na saafaru loole lépp nag ngir dimbali ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy teew kon nuyu leen di ànd ak ñoon di abonné seen YouTube TAS Info ngir man dem lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci réew mi ak ci bitim réew muy information yoo xamante ne dana leen am naa la njëriñ lool rawatina waxtaan yi nga xam ne kii di Serigne Mor danañu ko indil di borom xam-xam bu kenn nattable lii di ab xam-xamam moo xam ci wàllu ngi la moo xam it ci wàllu li nga xamante ni moo di wàllum gée di wàllum biddiw gi ci aju yooyu nga xamante ni ku ne gis na ci njàmbaate gi nga xamante ne daal ne ko ci daal di fésal kon wéy leen di abonné seen YouTube TAS Info jaa ngeen jëf